fi yawmi dukhuli ci bisu dugg ga ilal madrasat jëm ci école ba ashhuru dana yek bi farahin ci mbekté wan qibadin ak ngabu moy ak banko moy ñak tali dal afrahu dana bek li mushahadati rifaqi ngir jakarlok samay camarade wa azatifati ak samay jangale kat tam qabidu dana ngabu moy dana ñak tali nafsi sama bakkan hindama ufakkiru sa yu may xalaat fi xamali ci liggéey bi te moy mbiri jang mi atazakkaru na fatdiku itam sahara layali fagu guddiya moy ñak nelaw guddiya wa hifsa durusi ak mokal bind ya muy leçon yi wa kitabatal furudi ak bind dawaar yi bis bi nga xam ci lañu dugg école moom damay boole mbég ak ñàkk bég maanaam mbég ak ñàkk tàlli li waral mbégte bi moom mooy sama camarade yi nga xam ne gëj na maa gisee ñoom te tey dinaa gisee ak ñoom ak sama jàngalekat yi nga xam ne ñoom daan jàngal ma ngi leen a gis te tey dinaa leen gis loolu mooy indi mbégte mi li tax nag sama bakkan ñàkk tàlli nag mooy suma xalaatee njàng mi ni méttee xam ne guddi léeg-léeg doo nelaw bëgg a mokkal sa bind bëgg a bind say devoir loolu moo ko fàttalikoo nag sama bakkan moom du tàlli ba jàll see ci at taw siya tamhid la njëkk a firi la njëkk a def malalu salimin yoqatuk salim minal baqaay ci des ga fil bayti ca kër ga isti'daaduhu akuk waajam yu zahabi ngir dem ilal madrasa loolu lay njëkk a wax laqad mal la yokkat na tax yi sama mbokk doyal na sëkk sama mbokk mi salimu salim lam yokkat na mooy fatxal kutubi ubbi téere ya wat tazahura akuk manifesté bi annahu ci naka moom yaqraw mi ngi liir maa la nga xam ne fiiha nekk na ca téere ya wa raxibate mu xemem fi zahabi ci dem nga ilal madrasat jëm ci école ba mahma kallafahu ak lum ko man di togg ci coona al amru birma mbokkam mi salim da daan yor ab téere di ko ubbi mel ne ko wane ne man maa ngi liir li ci téere bi xam naa ko te maa ngi koy liir waaye daa mujj xam ne loolu moom amul benn njëriñ mu mujj nag doyal ci loolu fas yéen doogu ci dem école nag moom lu metti metti daal ak lu école man di metti rek na dem école waaye daal léegi doyal ni sëkk ci yor téere yi di ubbi rek mel ne kuy jàng te xamu ci dara léegi daal mën a dugg école rek ndax mën a jàng awalan xululul xaami ak si at ma ak dirasi mi ko yug njàng isti'daadu salimin ak waajug salim li dahabi ngir dem an noxoodu ak jóg baakiran ci bu teel dog bi ngay seen dañ ci wax année scolaire bi nga xam ne agsi na ak salim ñuy waaja ngir dem école ak na muy teel a yewoo ci guddi gi ci bu teel a teel wama in atalla yuqamtiku wut wala agsi wut hadal xam mili at hadal xamu al madrasi yu mi scolaire bi ko jóg école rek al jadidu mi aji yees wastahadda te préparé ixwati samay mbokk li dahabi ngir dem ilal madrasati jëm ci école ba xatta kaana ba nekk salimun salim fi talihatil murashahina ci jëlbeenu candidat ya li dahabi ñeel dem maxum ànd ak ñoom njàng mi war a jàng ci at mi bi nga xam ne léegi war naa tàmbali te sama mbokk yépp di waaj ngir dem école salim daa dal ne moom daal ren moom kenn du ko fi bàyyi faaw rek day bokk ci ñi dem école waaye ren moom kenn du ko fi bàyyi dem école wa fi sabaax yow mi ci subag bis ba al muhayyan yi ba di bu ñu ràññeel naxaba jóg na salimun salim baakiran bir mi aji jëlu wa talabate mu sàkku ila walidatihi jëm ci yaayam antu saaxidahu mu dimbali ko xalaa lub si tiyaabi ci sol yére ya fa sarraxat mu jartal la ñel ko sha'rahu kawaram wa al basat fu te mu solal ko tawbahu yéreem ba al jadida bay aji yees wa hidaahu ak dàllam wa al barraxa wa di melxati waa kon maanaam bis bi nga xam ne ci lañu war a ubbi école bi ci lañu war a njëkk a jàng salim daa teel a yeewu lool daal di wax yaayam ne ko dimbali ma sol saa yére yi yaayam daal di koy jartal boppam solal ko yére bu yees ba ak dal yu rafet yooyee awalan nga waxoon léegi taaniyan nag
mughadaratul mansili bàyyi ko kër ga moo ci topp ak sayru salimin doxuk salim fi tarixi ci yoon wa faraxoo ak mbégteem bi xamlil mihfasati ci yore cartable ba ak nazaratuhu ay xoolam ila talamis jëm ci élèves yi iftixaaruhu akuk damoom bi nafsihi ci boppam. xam nga Salim moom tey la njëkk a dugg école léegi nag dañuy wax ni mu bàyyi ko ci kër ga ak na muy doxee ci yoon wa ak na mu bëggee ci cartable bi nga xam ne moom la yore mu def ay téere ak na muy xoole élèves yi ak na muy pokkaréwoo ci boppam. xinda saaxati ci waxtu wa as-saabixati bi juróom-ñaareel mooy 7 heures tamaaman ne tamaam mooy mat sëkk tawajjah naa dëgmal nanu ilal madrasati jëm ci école ba yasiir dana dox fii muqaddamatinaa ci sunu kanam salimun salim waxoote moom yaxmilu mi ngi yore mihfadatan cartable daxmatan buy aji rëy laqad kaana nekkoon na saa ngi dan di aji texe mooy di aji sedd xol mas roorante ku ñu bégal min nafsihi ci boppam. bi 7 heures jotee mu daal di jóg jëm école Salim moom moo nu jiitu fekk na tey la njëkk a dem école waaye moo nu jiitu ñun ñëpp noo ngi wax dem waaye moo nu jiitu mu yore cartable bu rëy rëy xolam sedd guy nag ci li mu am tey ji mooy di dem école ni ñëpp demee école loolu daal doy na fi moom. waxu soosan rawante na nag min xamlil mihfasati ci yore cartable ba li annaha ngir naka cartable bi al burhaanu mooy lay wa al awxadu wa gën a wéet mooy wa ñàkk moroom ëllësi wa nga xam ne yusbitu dina saxal lil mala i ñel mbooloo mi ni annahu naka moom saara mujj na tilmisan di ab élève. maanaam Salim daa dégg loolu ci cartable bi mu yore ndax ci dëgg-dëgg daanaka mën nga ne cartable bi moom ci la ñuy xamee ne kii tàmbali naa jàng école te moom daa bëgg rek ñëpp xam ne moom tàmbali naa dem école. boo delloo ci gannaaw nag nga xoolaat li mu ne woon ba ñu dem tawajjahna ilal madrasati yasiru fi muqaddamatina salimun juñutoon ne Salim dana jiitu njëkk leen ci école ba daa bëgg wax ne noo ngi àndi dem waaye Salim mi ngi dox ci sunu kanam jiitu nu topp ci gannaaw maanaam cawarte gu Salim cawarte ci dem école bi moo tax bi ñuy dem day ànd ak ñoom waaye mooy nekk ci kanam ñu topp ci gannaaw. nag al wusul àgg ga ilal madrasati waxshatu Salimin ak wéetaayu Salim doxaluhu akuk tàbbeem ila saf fi jëm ci classe ba ñu bëgg a wax nag dañ àggee ci école ba ak Salim na mujjoon wéete amatu wétliku ak nañ duggee ci classe ba. waxindama wasal naa ba nu àggee ilal madrasati jëm ci école ba istaxraba yéem na Salimun Salim kasrata talaamiisi barik donga ya lakinnahu waaye moom asraxa gaaw na ilaa xaanootil baayi jëm ci butigu jaaykat ba ba mala ate mu feesal jay ba fa poosam minal mu labbasi ci bonbon yi wax bonbon su ma axasa topp mu tàmbali yetta la di foye bihaa ca moom xataa xurixa ba fa géef aljara su sonari ba fa saarate mu dox ilaa xurfati saf bii jëm ci saalu kalaasam maxarifaax yi ànd ak ay camaraatam ban àggee ci école ba daal Salim daa yéemu lool na élèves yi bare xëy na defe woon na ne école bi du bare ay élèves noonu waaye moom daal di gaaw dem ca boutique bu jaaykat ba jënd fa bonbon def ci poosam ba mu fees mu tàmbalee foye nag loolu mu jënd ba ñu fëggee sonnerie bi nag ñu war a jóg daal di jëm ca classe ba moom itam mu daal jóg dem ca classe ba ànd ak ay moroomam. ak nihaayatu nag yemukaay bi nag dog bi moom moo mujj ci at tawsiya bi dañ ci wax mushahadatu Salimin jàkkaarloog Salim xindal istirahati fa noppalu ga raxbatuhoo ak xememam nga fil xawdati ci dellu ga ilal bayti jëm ci kër ga waaye ndamaa xorixa ba ñu fëggee jara surraxati sunarit noppalu ga
inda saaxati fa waxtu alxaashirati wi aji fukkeel mooy 10 heures kaanat nekkoon na raxbatu zalimin xayme muk salim fii baqaay ci des ga mooy ci togg ci école bi xadd bama fat di doye di nee na bi 10 heures jotee bañ fëgg sonde bi wane ne mënees naa génn noppalu nag ba ci kanam ñu ñëwaat daa fekk salim doyal sëkk ci njàng mi bëgg te toog daanaka dara daal ci école bi wa ma in daqat fëggut as-saahatu montre bi as-saaniyata xasharata fukk ak ñaar te mooy midi xataa nafida ba jeex sabruhu mu ñam nga nee na bi midi jot montre bi fëgg midi fukki waxtu ak ñaar fekk na mu doyal sëkk mënta mu ñetti dara ak mu ñam jeex na tàkk wa kaana nekkoon na awwala man di aji jëkk ci koo xam ne xaraja génn minal madrasati bàyyi ko ci école ba xaasidan bir muy aji jublu bayta walidayhi néegub yaari waajuram xaysu yu shaahidu fa nga xam ne fa lay jàkkaarloog ummahu ndeyam ja alxazisata ji aji foor ci moom ma ji aji tedd nee na biñ ne daal mënees naa génn ñibbi moom moo njëkk a génn ndax doyal sëkk ci école bi bu daal di gaaw dëgmal kër ñaari waajuram ndax bu demee daal di gis yaayam ji nga xam ne da koo fonk lool fal madrasatu école bi mahma kaanat ak lu man di nekk xiimatuha wëlëram fa innaha naka moom daal laa taqumu du mën a taxaw maqaama ummihi taxawaayu yaayam walam tutliqa te du boyal te du bàyyee la ñel ko xorriyatahu liberté ba liberté allati liberté ga nga xam ne laa yarda du gërëm badilan jan aji wooti xan xaawalis ko école bi moom nee na ak lu mu am njëriñ ak wëlër woo ko mën di jox sël yu moom école mënta taxaw taxawaay yaayam ak lu école am njëriñ rek moom yaayam a ko gënal te it liberté bi ko yaayam di may lu ko neex def mënu koo am ci école bi te moom daa bëgg loolu liberté boppam bëgg rek moom boppam te loolu nag mënta am ci école bi. shiraa'ul kutub jënd ay téere laa'ihatul kutubi listu téere ya fii bad'i kulli sanatin ci njëlbeenu mépp at madrasiyatin mi ko jóg école wala nga ne muy scolaire tata baddalu dana soppiku kutubu naa suñuy téere njëlbeenu année scolaire bu ne téere ni jàng du bokk ak yan yoroon ca la ko jiitu faaw rek njëlbeenu at mu ne suñuy téere war a soppiku ñu wut yeneen yu bokkut ak yan yoroon tax taaru dana tànn lanaa ñeel nu idaaratul madrasati direction bu école bi afdalal kutubi ngën ji téere ya almudir mooy directeur liggéeyam nag mooy idaara ki wax direction maanaam bureau directeur bi ñoo ñuy tànnal téere yi nga xam ne moo gën ci noonu yaktubu dana bind almuallimu maître bi asma al kutubi turi téere ya xalal lawxi ca tableau ba al aswadi bi aji ñuul nan xuluhaa dana mu leen koppi koy daanu leen bindaat xalaa laa'ihatin ci ab liste xaasatin bi spécial naktub dana du bind alayha ci liste boobu maa lépp loo xam ne naxtaaju dana nu aajowoo ilayhi jëm ci moom min dafaatire ci ay kaye wa aqlaamin ak ay stylo wa xayru zalik ak lu dul loolee min adawaatil madrasati ci jumtukaayi école maître bi day jël turi téere yi bind ko ci tableau bi élève bu ñëw nag xool lam bind nga koppi ko def ko liste su ko defee nag liste boobu boo demee seet la nga ci aajowoo bu dee ay kaye bu dee stylo bu dee yeneen jumtukaay école ñu wutal la ko moo tax mu teg ci uqaddimu danaa jox mbaa danaa présenté allaahata liste ba ila walidi jëm ci sama baay yeddu xoon yi dana ma woo li murafaqatihi ngir àndanteeg moom ila suuki jëm ca marché ba ma joxee liste bi saa baay dama yoo xam ne ma nan dem ca marché ba ma seetal la téere yooyu ak jumtukaay yooyu almakatibu jaayukaayu téere yi dana di tuqsamu def na séddale almakatibu jaayukaayu téere yi ila qismayni jëm ci ñaari xaaj
man nga ne librairie ba tey daañu ko wax xismun ab xaaj yabi ba dana jaay al kutuba téere al qadimata yi aji yàgg wal xismu xaaj ba al axaru ba ca des yabi ba dana jaay al kutuba téere al jadidata yi aji yees librairie yi maanaam jaayukaayu téere yi dañuy def ñaari xaaj am na ci xaaj boo xam ne téere yu màggat yi la ñuy jaay am na ci xaaj boo xam ne téere yu yees yi la ñuy jaay al makatibu lii mooy librairie yi al qadimati aji yàgg naq si du gënoon jublu al makatiba librairie allati ya nga xam ne tabiixu danañu jaay al kutuba téere al qadimata yi aji màggat xobban ngir sopp bi tawfiiri ci sakkantal najidu danañu fekk fii xaa ci ñoom kasiran lu bari minal kutubi ci ay téere al mubaaxarati ya duñ tasaare ya duñ salfaañe tàggoon danañu nekk murattabatan di lu ñu toftale mooy di lu ñu jekkal ñu tegaloo fii baadil makaatibi ci lenn ci librairie yi waf xan ci ak dëppoo lil maddati ñeel matière ba wa safi ak classe ba wala sa waf xan waaye du nekk di ak dëppoo li naw xin ñeel façon waaxid bu di benn minal kutubi ci ay téere li xillati adadiha ngir néewug seen lim jaayukaay yi nga xam ne ñuy jaay téere yu màggat yi moom buñ fa dee dem itam bëgg a sakkanal rek maanaam bëgg boo demee ci nag ci librairie yi nga xam ne jaay téere yu màggat yi moom ngay gis téere yu bëree bëri yu ñu salfaañe mën naa am nag nga fekk yenn jaayukaay yu mel noonu ñu jël yenn téere yi bokk benn matière ni ki bu fekkee téere yi jàngale grammaire naxu mbaa yi jàngale geneen wàll ak téere yi bokk benn classe nga xam ne classe sàngam ñoo koy soxla maanaam yooyu moom ñu tegale leen ñu ànd waaye li ci ëpp lu ñu def rek façon téere bokk bu ne ñu bere ko moom dong mel na ne daal duñ ko faral def ñoom ñi jaay téere yu màggat yi naa jiitu wanoon fekk fil makaati bi ci librairie yi alqadimati aji màggat kasiran lu bari minat taalibaati ci ay étudiante wa tullaabi ak ay étudiant jaayukaay téere yi nga xam ne dañuy jaay téere yu màggat yi boo fa demee nag fa fekk ay élèves maanaam ay étudiants yu góor ak yeneen yu jigéen ñu nekk fa xismun xaaj minhum ci ñoom yeb yoon dana jaay maa la nga xam ne la day nekk na fa moom min kutubin ci ay téere qadimat ñu aji màggat wa xismun ab xaaj aaxaru baneen yu saawi mu dana waxaale li shiraa'i kutubin ngir jënd ay téere jadidat ñu aji yees jaayukaay téere yi nga xam ne yu màggat la ñuy jaay boo fa demee li ci ëpp da nga fa fekk ay étudiants yu góor ak yeneen yu jigéen am na ci ñoo xam ne dañu yoroon téere yu màggat bëgg koo jaay waajoojee di borom librairie ba am ñeneen nag ñuy waxaale bëgg a jënd ay téere yu ñu soxla duf xadu def na ñàkk mu'azamul kutubi li ëpp ci téere yi al marobati ya duñu xemem minal makaatibi ci librairie yi al qadimati yi aji màggat fil ayaami ca fan ya al ula yu jëkk min fatxil madaris yi ci ubbi école yi fan njëkk ci ubbi teg école boo demee ci librairie yi nga xam ne téere yu màggat la ñuy jaay li ci ëpp téere yi nga soxla doo ko fekk téere yu bëgg yëpp daal daanaka néewaana nga fekk ko al makaatibu librairie yi al jadidati aji yees ci la ñuy bëgg a wax xindama laa najudu ba nga xamee duñu fekk al kutuba téere ya allati ya nga xam ne naxtaaju danañu aajowoo ilayha jëm ci ñoom fil makaati bi ci jaayukaay yi librairie yi alqadimati aji màggat naq si danañu jublu al makaatiba librairie ya al jadidati aji yees najudu danañu fekk min kulli nawhin ci bépp façon minal kutub bi ci téere yi xadar ab lim waafiran buy aji low mooy buy aji bari mën demee ci librairie yi nga xam ne dañuy jaay téere yu màggat te fekkulu fa leen bëggoon ci ay téere dañu daal dem ci librairie yu yees yi nga xam ne ñoom daanaka façon téere boo bëgg rek ma nga fa bari fa lool
yujibuna dana nu tontu albaa'ihu aji jaay ja ila talabina jëm ci sunu càkkuteef fawran ci lu gaaw laa najidu duñu fekk al isdihaama buux buux looga ak shadida gi aji tar laa nu saawimu duñu waxaale it xalaa tamanil kutubi ci njëgug téere yakkoon day nekk rek asiyaru prix ba mooy njëgga max doo dandi lu ñu fixé nabataaxu dana nu jënd jami xamaa mboolem la nga xam ne ndax taaj loolu aajowoo ilahi jëm ci moom daf xatan ci aw yoon waaxidatun bu di benn minal makkaati bi ci librairie yi al jadidati aji yees soo demee ci jaayukaayu téere yi yees yi moom téere bu bëgg rek am na fa daanaka benn du manqué te it boo ko soxlaa ñu jaay la ko fi saasa doo fekk ñu booxante mbaa dara li ko xaw a yàq nag mooy amul waxaale da ngay fekk rek ba la ñu fixé prix ba xam ne ngay xool la muy jar rek nga fay ko dem waaye amul waxaale su ko defee nag luñ ci bëgg daal koy jënd fi saasa benn yoon daal di dem ashooru waxib danaa sopp alkutuba téere ya al jadidatay aji yees arxabu danaa xemmem fii shiraiha ci seenu jënd akrahu danaa sib alkutuba téere ya alqadimatay aji màggat li annaha ngir naka ñoom tàkkoon danañu nekk mu la taxatan di lu ñu taqal ba xibri ci lànkar daa mooy lànkar aw raqoa seeni kayit tam mu may saqatun lu ñu xottite lay doon laakin na nii waaye man astariha dinaa leen jënd mahabbatan ngir sopp bi taw fii ci sakkantal xalaa walidi sama baay nee na man téere yi yees yi moom laa bëgg lool su ma sañoon moom lay jënd téere yi màggat yi moom xamim ma leen ndax li ci ëpp dañuy taq xeetu lànkar ak yu bindantu ca wet yaag yenn kayit yi xotti kook yu mel noonu soo gisee ma jënd leen daal bëgg a sakkanal poosu sama baay rek maanaam bañ sama baay fay lu bari loolu daal rek laa ciy bëgg waaye yooyu téere moom taxul ma taamu leen ak taw si nag moom tamxiidun li ak la taayal la mataakaana kañ la amoon zalika loolu fii matlai hadihi sanati ci njëlbeenu mi li at al madrasiyati mi ko ju école wala mi scolaire xamaltu yóbbu woon naa jëloon naa laa'ihatul kutubi listu téere wa tawajjahtu te ma jublu bi suhbati ax yi ànd ak àndaalik saa mbokk ilal makaatibi jëm ci librairie yi lishra'i ma ngir jënd la nga xam ne taaju danaa aajowoo ilahi jëm ci moom min adawaatin ci ay jumtukaay madrasiyat ni ko jóg école ana scolaire bi lu nekk damaa jëloon listu téere yi ànd ak saa mbokk demoon ci jaayukaay yi bëgg a seet li ma war a jënd lépp ma jënd ko ci xeetu jumtukaay yu aju ci école awalan adzahabu dem nga ilal maktabati alqadimati maada shahadta lan nga jàkkaar lool ak intizaaruka sa négandiko wala ma kuntu ba ma nekkee uhibbu di sopp al iqtisaada économiser mooy sakkantal wala uridu te lu mu bëgg izhaaja walidi xatal saa baay bi matalibi ci samay càkkuteef al kathirati aji bari faqad tawajjahtu jublu naa ila maktabatin jëm ci ab librairie qadimatin bi aji màggat li shira'i kutubi ngir jënd samay téere walakin waaye annaa lii fu may ñeele an ukallima ma wàqanteeg saaxibal maktabati boroom librairie bi wa atlubu te may sàkku ilayhi jëm ci moom maa urid li ma bëgg mu ne bi mu bëggee sakkantal poos saa baay dañ koo teg ay tegandaay yu bare bari loolu tax ma ne naa dem ci jaayukaayu téere yu màggat yi ndax jënd ay téere mu ne waaye man xaw ma du muy waxanteeg borom jaayukaay boobu laaj ko li ma bëgg ndax faqad tajammaha dajaloona fi maxzanihi ci magasin ba xadadul ab lim kabirun bi aji bari mooy lim bu rëy minat taalibaati ci ay étudiante wa tullaabi ak ay étudiant yes aloonahu dañu ko laaj xan kutubihim wali seeni téere fa yatawajjahu te muy jublu ilaa kawmaatin jëm ci ay jal minal kutubi ci ay téere almubaasarat yéen yuñ tasaare xunaa fii wa xunaaka ak foofee yebbaxasu mi ngi gëstu xan matalibil mustarina walis càkkuteef yi way jënd yi
suma yaxoodu topp mu dellu si imma bi xuffay xunaynin benn mu ànd ak ñaari bëti xunaynin maanaam benn mu ànd ak loxoy kese rek aw xaamilan wala muy aji yore kutuban ay téere xadimatan yi aji màggat ak yooyu lekk na ak daxaru jamono alayha ci ñoom mooy sharibate mu naan wax ñoo téere yu màggat nga xam ne jamono ji lekk na ci naan ci mooy rek téere yu màggat a màggat yoo xam ne kenn xamul kañ la dañu woon damaa bëggoon sakkanal poos sama baay tax ma demoon ci librairie bu màggat waaye damaa fekk waaye dafay jaay moom sàllaa goo xam ne maanaam tabja goo xam doy na waar ndax mbooloo mu bari ci ay étudiant ñenn ñuy góor ñenn ñu jigéen dañ ko wër kenn ku nekk naa ko seetal ma téere sàngam téere yi muy jaay dafa def ay jal yu rëy rëy salfaañoo yi nekk fii yi nekk fee bu ko kenn ne wut xoolal ma téere sàngam mën naa dem ci téere salfaañoo di seet ba yàgg mu ñëwaat du indi dara ne ko gisuma ko mbaa mu indi téere yu màggat a màggat yoo xam ne daal kenn xamul kañ la mooy akala dahru alayha wa sharib téere yu màggat a màggat kenn xamul kañ la wa indama yuqaddimu ba muy présenté alkitaaba téere ba ila tullaa bi jëm ci étudiants yi waxtu yi jox ab téere étudiants yi yafxasuhoo dana ko seetaat xawulaay ñi jayidan bu baax a baax tumma yastafsiroona topp danañu laaj min hu ci waa ji xanit sama ni walis njëgg watab dawu tey commencé musaawamatun ak waxaale tawilatun buy aji yàgg nee na bu indee benn téere ne benn étudiant bii nga ma doon laaj mi ngi nii faaw étudiant boobu wala buñ dee mbooloo kum ci mën doon faaw dana laaj ba xam téere bi waaw loo koy jaayee tàmbalee waxaale ak waaja waxaale wu yàgg baada waqtin ci gannaaw waxtu tawilin wu yàgg aqbala dëgmal si na dawri sama tuur fa baxastu te ma gëstu xan kutub yi wali samay téere falam ajut xaa te fekk ma leen xam nga dane woon ba mu agsee ca jaayukaay ba daa fekk donga yi bëgg a jënd ay téere bari lool mënta wax ak ki nga xam ne mooy jaay téere yi mu ne nag gannaaw dir bu yàgg ma tuur agsi waaye ma seet téere yi mu bëgg a jënd awma ko kon saalisan nag dañu weesoon mooy taaniyan musaawamaatu taalibaati wa tullaab waxaale yi étudiante yeeg étudiants yi ak al intizaaru at tawil ak dawru ko sa tuur moo nekkan foofu fii nag moom saalisan ak zahabu dem nga ilal maktabati al jadidati al xusulu ala matalibi dem na ci jaayukaay yi màggat yi amul lam bëggoon léegi nag day bëgg wax ni ñëw ci jaayukaay yi yees yi li mu bëgg lépp mu daal koy am tawajjahtu dëgmal naa hinda isim ci waxtu woowee ila maktabati jëm ci ab librairie jadid bi aji yees fa sallamtu ma jébbal laayihatal kutubi listub téere ya ilal baaxi jëm ci aji jaay ja wa bi aqal ci lu yees min daqiqatayni ci ñaari minute naawaleen ni jot li na ma maa uridu la ma bëgg daalika loolu boo ko gisee mooy anna jamihal kutubi naka mboolem téere ya xindafoo fa moom murattabatun lu ñu rañsale la waf xam ci ak dëppoo li naw xiixaa ñeel seen façon wa darajaatiha ak seen degré fii xasaay na ci ay armoire xadisat ni aji moderne walakin ñu waaye man nag muqaabila dalika day mel day firi aji tolloog loolee man nga ne muqaabila zalika aji yamoonteeg loolee maanaam naqattuhu fay naa ko tamanan njëg baaxisan buy aji seer dama daal dem nee na ca librairie bu yees ba jox ko listu téere yi jox jaaykat ba listu téere yi ñu matul ñaari minute rek mu daal may jotli téere yi ma soxla yépp li ko waral mooy jaayukaay yees yi moom téere yi nekk lañ leen di féetale fa ñu féete seet façon ba ak degré yépp def leen ci armoire yoo xam ne yu moderne la mu ne waaye nag noonu sama aajo gaaw a fajo rëy noonu laa fayee njëggu seer a seer li ci mujj mooy an nihaayatu yemukaay bi ma ana yan xiyee ñoom te am mulaatu ko ñoo di say seetantal wa tamanniyaatu ko ak say mbét ana man laa ashuk du ma sikki sàkk bi àndi ci naka man
arhaqtu sonal naa jayba walidi poosub saa baay di samanil kutubi ci njëgug téere ya walakin ni waaye man muqaabila zalika tolloog loolee sa uxaafidu xasat na maa sàmmonte alayha ci téere yooyu li ab yaxaxaa ngir ma jaayaat leen fi aaxiri sanati ci mujjug at ma ilaa rifaax yi jëm ci samay camarade dane wóor na ma ne moom sonal naa saa bàyyi ci mu jënd téere yooyu ci njëg gu seer waaye fas naa yéen dama koy toppatoo bu baax ba nga xamee ne su déwénee fekk ma weesu leen danaa ko mën a jaayee te njëg gu baax a baax sama borom mi ci tool dinaa leen ko mën a jaay ba noppi jaay leen ko njëg gu baax fil madrasati ca école ba mu jëkkee mawqihuha palaasam taqahu dana tàbbi mooy dana nekk al madrasatu école ba fii makaanin ci ab place baidin buy aji sori xanit dawda i walis coow tuuxiitu dana wër bihaa ci moom al hadaiqu jardin ya al gannaaw yi